dikkaat nañ ak yéen ak beneen bind bu jëm ci seen programme bi di jàng anglais ci wolof tey nag mu fas yéene dikk yéen ak ci future continuous mooy jëf joo xam ni dafa nekk di am wala dafa nekk di war di am jamono ji nga xamante ni si ni jamono juy ñëw la jamono juy ñëw lay doon kon loolu mooy sunu bindub tey nag dañ njëkk a tàmbalee ci lan mooy maanaam yi bu ñu nee future continuous naka lañ koy déggee waaye bu ñu nee future continuous naka lañ koy maanaam tëggee naka lañ koy buñ ko bëggoon a luñ tuddee conjugué naka lañ koy jàllarbee loolu mooy li nga xam ne mooy ñaar yi am solo ci saa yoo jàng temps wala tense maanaam jamono danga war a xam jamono ji kañ laa koy jëfandikoo niki noonu tamit dama war a xam naka laa koy tëggee su ma ko bëggee jëfandikoo ñaar yooyu mooy yu am solo léegi future continuous mooy jëf joo xam ne maanaam dina nekk di ami niki bu ma la waxoon ni la suba dinaa la seet xam nga loolu moom simple la waaye bu mu nee la suba ci suba gi wala suba ci bëccëg gi dinaa nekk di la visiter maanaam kon day wane ni kon suba ci suba gi bu ma ñëwee heure boobu ma la wax bu jotee damay nekk di def loolee nga xamante ni si ni wax naa la ko ok maanaam damay nekk di def loolee nga xamante ni si ni wax naa la ko niki bu nekkoon da nga jël maanaam bu ma ne woon at mii di ñëw dinaa tukki ok wala at bii di ñëw dinaa nekk di visiter Touba wala dinaa nekk di visiter Dakar loolu moom boo ko bëggoon a tëgg bokkut nga ni at mii di ñëw dinaa visiter Touba dinaa nekk di visiter maanaam nga xam ni at mii di ñëw bu at mi tàmbalee day fekk ma nekk ci visite boobu ma la wax alors que bu ma waxee ne at mii di ñëw dinaa ko def rek mooy maanaam jëf ji dana am dans le futur dans l'année loolu mooy différencier future continuous ak simple future naka lañ koy tëggee ni ñu koy tëggee simple na moom will ngay jël teg ci bii mboolem pronouns yi will bii ngay jël daa ci yokk verbe bi nga xamante ne si ni moom nga bëgg a conjuguer daa ci yokk ing form will be verbe ing nit nga ko gisee fii nii will be verbe ing exemple mooy I will be gis nga visit mooy maanaam verbe bi ing mooy topp visiting you tomorrow morning ok fii nii bu ma nee I will be visiting you tomorrow morning loolu day waree ne kon suba ci bu ma ñëwee damay fekk nga nekk ku ñëw damay fekk ma nekk ci visite boobu nga xamante ni wax naa dinaa la ko def suba ok kon gis ngeen fii nii I will be visiting you tomorrow morning mooy suba gi danaa nekk ci biir visite boobu maanaam seet si gi ma ne seet si dina nekk di tàmbali bokkut ak ma ne danaa la seet si tout simplement kon fii dafa am ab benn sew bu ndaw boo xam ne mooy lii ma la wax ci kaw mooy an action in progress in the future ok an action in progress in the future mooy boo ko bëggee tënk mooy jëf la joo xam ni dafa nekk di amee ci futur maanaam bu jëf ci tàmbali rek day nekk loo xam day progresser maanaam day nekk luy dérouler alright kon I will be visiting you tomorrow morning mooy suba gi dinaa la seet si ok bu defee nga xam ne suba gi ku ñëw day fekk man ma nekk ak yow ci visite boobu nga xam ne waxoon naa la ko loolu moom mooy future continuous exemple yaa ngi nii he will be reading a book next week maanaam he will be reading a book next week mooy semaine prochaine dina nekk di lire ab téere kon will be reading a book mooy kon seen biir ñëw bu ma ñëw tàmbalee dinaa nekk di am na livre boo xam dinaa ko tàmbali di lire they will be playing football next Sunday maanaam dinañ jouer football dimanche bii di ñëw they will be playing football next Sunday
she will be drinking coffee in the afternoon maanaam ci ngoon gi dina nekk di naan café. Okay, he will be going to the library later. Okay, dina dem ca bibliothèque bi ci kanam. Later mooy ci kanam maanaam kon ci kanam ko boo ñëwee ca library bi maanaam bibliothèque ba kàggu gi nga xam ne moo def téere dañ ko fay fekk. He will be going to the library. kon loolu moo nekkoon li aju ci seen future continuous. niki noonu tamit ñu sàkku ci yéen ngeen joxe ay exemple ci suuf ci commentaire yi bu ko defee dinañ ñëw ci corriger yi nga xam ne am nañ doonte ngeen joxe ci bu ci nekk juróom ci temps yi nga xam ne jot ngeen ko gis muy simple future muy future continuous wala present continuous wala past continuous. kon jàng nañ juróom benn temps bu njëkk bi simple present mooy catégorie bu njëkk bi, simple past, simple future. Deuxième catégorie bi present continuous, past continuous, future continuous. noonu leen sant leen gërëm di leen jox di daje ba beneen yoon di sàkk ci yéen ngeen abonné ci seen chaîne YouTube bii di jàng anglais ci wolof. niki noonu tamit bu leen fàtte di bës ci cloche bi ngir ngeen am cours yi ci nu gën a gaawee. Thank you very much. Have a good day. Bye.